Boas Beat. salaamaaleykum askan wi salaamaaleykum sénégalais foo mënti nekk ci àdduna ak ñi dul sénégalais sax te mën a jàng peut-être si jàngat bu ndaw bi ma am dama ko yeewoo dama ko xalaat nag depuis quelque temps ay information yu bëri la woon mais cette fois-ci dama ni naa ko partager ak nit ñi pour que aussi ñu xalaat li ñuy wax naan think out of the box xam naa ne ngeen koy gisee c'est un peu à l'inverse mais loolu la think out of the box ngay xalaat boo xamante ni day génn ci lan moo nekk ci biir kees gi loolu nag li ma si jublu mooy dama am seetlu bu rëy ci suñu ay kilifa si dëkk bi notamment nag présentement Baaba Maal récemment mais cette fois-ci Youssou Ndour c'est un truc qui m'a marqué. Youssou Ndour dafa am dimension bu multinationale. Youssou Ndour dafa ëpp ci ñun ñu koy xeeb dafa ëpp ci ñun ñu barko di màggal ci générosité ak ci talent ak ci tolluwaay ku am dimension la ku yaatu la loolu nag dafa jógee sama xol dama ko xalaat ndeysaan ma gis ne ak Bercy bi ni mu koy defee pendant 12 ans man dem naa ci ay sessions yu bëri même bu ma nekkul Paris maa ngi leen di xalaatal di leen ñaanal yàlla jàmm di leen béggee mais dimension bi ma koy xalaatee mooy il a ramené tout le monde comme il a l'habitude de le faire mais artiste bu ndaw du mën loolu ku amul itam générosité bu tey noonu doo ko mën quoi donc yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla defal ko teraanga ba pare nag di wax jàngat bi si jeune génération bi artistes yi nekk Sénégal ak ñi nga xamante ni ñu ngi am ambition ñu yokk seen xol ubbi seen xol gën a généreux musique day toll foo xamante ni day dépasser talent mais xol la lay laaj bokk boole ñi nekk ci mbir bi nga nekk ak ñi ci nekkul ku ne naw loola ku ne bëgg la nga mën a doxal say mbir lijjanti sa bopp liggéey avancé yéene ñëpp jàmm. Et c'est ce que je vois si Youssou Ndour en sa personne au-delà de la musique vraiment ku doon xalaat bu ndaw du mën def lii du mën di yóbbu ay nit yoo xamante ni da ngay dem ba foog ni en réalité amuñu ci solo parce que du ñoom ñu lay andil xaalis yow jaay nga say ticket bu yàgg def nga si li nga si bëgg def say événement mais dépense yi nga ci def tamit su la neexoon nga ni yii yëpp du ko jar parce que c'est ton événement. Et ça, je l'ai remarqué depuis longtemps, mais je tenais quand même à faire cette vidéo pour te rendre hommage et te dire bonne chance. Yow mënoo ñàkk ci Sénégal au-delà de la personne mais si ce statut ñun dañu la soxlawaat fii ba si kanam xam nga ci sa tolluwaay ak sa comportement. jërëjëf peace out man and have a very nice and a wonderful Saturday night. Peace. Boas Beat.